yow mi abonné gul gaawul gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser. mu di seen information jëm si wàllu religion màggal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24. jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk fi teew yëpp. baax na jot na baax na ci turu jëwriñu Cheikh Fall bi yi toog di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. ñu ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. amiin. ba yéene ji mu am ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ñun ñëpp. waaye di jottali ab siyaar bu bàyyi ko ci moom ak nuyoo jëm ci jëwriñam bi Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. sëriñ bi wax ne mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral. amiin. yàlla mottali ay naalam. amiin. ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu taaw. sëriñ bi wax ne mi ngi sant ak a gërëm ak a siyaar yi mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi fu nu mën a ne di leen ñaanal ndigal yi nga xam ne moom moo nu fi indi te banu fi waxtu wu ne nu di ko jekk di ko defe ni ko sëriñ bi bëggee mu dikk nag ci njabootu boppam gii nga xam ne ñoo ko wuy si tey muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye wax ne mi ngi leen di ñaanal it nee na si li nu weesu lépp ak fii nu toll wax ne ak cantam ci yéen am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bii fépp fu mu àgg rek nee na yéen a ko fa àggale. kon mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ni nu ko waxee woon nag buntu kër yépp teew nañu fi mooy ñi nga xam ne ñooy buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. bu ñu ko waxee mooy njabootu boppam gi waaye njabootu biiram gi murid yépp teew nañ ñu teewul ñu ngi déglu li nga xam ne mooy kàddu sëriñ bi. kàddu yi nag li ci jiitu sëriñ bi dafa wax ne dafa bëggoon a seereel ñëpp ak cant ak i ngërëm mu jëm ci njabootu maam Cheikh Rafal bi ci mbooleem taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci ndigal yi nga xam ne ñu ngi rote kër Sëñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. wax ne bu ñu koy kañ day wala ñuy gis jëf ji di ko rafetlu nee na taxawaay boo xam ne yéen a ko taxaw yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. taxaw tem xam fi nga xam ne fi la seen maam ju baax de newoon diggam ak Sëñ Touba li mu wax léegi sëriñ Cheikh Cokki ne ko na nga seereel mbooloo mi ne leen ndigal lu jógee kër Sëñ Touba bu ñëwee kër Cheikh Fall daanu ko jëf. loolu it moo doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall si kër Sëñ Touba dafa waxoon ni Sëñ Touba moom na féeteeg yàlla rek moom mu féeteeg Sëñ Touba ndigal lu mas a jóge fi Sëñ Touba rek wala lu mas a nekk bëggug Sëñ Touba rek maam Cheikh Ibrahima Fall def na ko. loolee taxawaay boobee moom ngeen am si mbooleem ndigal lu fi jaar ba si ndigal yu mujj yii bokk na si liggéey bee nuy liggéey sa Mbàkke ak liggéey bii nuy liggéey si Kanzul Kitaab ak liggéey yi nga xam ne yépp ñu ngi koy taxawu te muy ndigalul Sëñ Touba mu digal ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ baa ngi leen ci sant mi ngi leen di gërëm di ko seedal àddina bépp murit yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu si biir réew mi ak ñu bitim réew. li nga xam ne nag moo waraloon woote bii sëriñ bi dafa wax ni mënoon na koo wax si rajo yi ñépp dégg ko waaye nag dafa am ndigal li ko fi indi te bàyyi ko fi muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yàlla na fi yàgg téwér. sëriñ Mountakha moo ko woo ba muy ko mu ne ko damaa bëgg nga woolu mboolem njabootu maam Cheikh Rafal nañ la wuy si suñu la wuy see na nga leen digal ne leen liggéey bii ma digle si jumaa ji day ndigalu Sëñ Touba laa si am jaxëral moo woo digal ma ko ñu nañ ko liggéey te lépp lu ma sa doon ndigalul Sëriñ Touba maam Cheikh Rafal moo sa jiitu góor rawatina liggéey jumaa ji kon damaa bëgg nga woo njabootu Cheikh Rafal gépp ñu teew fi sa kanam nga xamal leen ne lii sama yitte mooy yittey Sëñ Touba mooy bëggug Sëñ Touba mooy njabootu Cheikh Rafal gi taxaw jiitu si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bii ma Sëñ Touba digal mooy nii ma bëgg si jumaa ji ñu def ko muy loolu mu doon wax ñëpp di ko déglu sëriñ bi nee na ndigal jëfe ndigal lool yi
moo tax mu sàkk woon ñëpp teew mu digle woon yable woon ay ndaw si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall woolu leen fii fi kanamam waaye mu sàkk ay ndaw it yabal leen si mboolem ñi nga xam ne ñooy yoon wi mooy taalibe yi muy ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall wala njabootu Cheikh Ibrahima Fall dañu leen a gërëm daanu gërëm seeni maam ñu xam ne lépp lu fi am lu fi mas a taxaw rek noo ko taxawal sëriñ bi wax ne ndigal li nu am mooy liggéey bu nu yoroon sëriñ bi da ko ne liggéey bu ma leen joxoon na ngeen ko teg fi suuf te joyal seen pexe yëpp mu jëm si lii nga xam ne moom la ma sëñ Tuubaa di liggéey loo si jumaa ji nee na loolu moo waral mu jëfe ndigal loolu yi moo waral woote bii ne mënoon naa yónnee ndaw mënoon naa wax si rajo bi wala waxukaay yi waaye seen teewaay bii nee na ndigalul sëriñ Muntaxa la noonu la ko digale kon sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Muntaxa day wax na ne nañ soobu si liggéey jumaa ji ni mu ko bëggee moom moo ko xam waaye ñun li si suñu taxawaay mooy ñu taxaw rek di ko déglu lépp loo xamante ne luy tax ba loolu mu bëgg am loolee noonu ñu taxaw temm ba mu amee na mu ko bëggee mooy li si jiitu mooy nu fexe dajale suñu ñaq fexe jébbal ko ko moo wax ni mi ngi digal bépp buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa Fall ba si kër maam Gonda Fall ak mboolem soxna yi mboolem seex yi ñi nga xam ne dañuy ay seex sëriñ bi tofal leen mbooloo ñu di leen déglu ak mboolem taalibe yi képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall wala képp ku di soppeem wala képp ku bëgg a am njariñ te jàpp ne liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga ko saa jaar ngir am ko sëriñ baa ngi lay digal nga sóobu si liggéey boobu bii kenn ku ne ka nga xam ne mooy sa jëwriñ wala mooy sa bunt teg na ko fi sa kanam lépp loo jëf na nga ko jaarale sa moom bu ñu àggee si bis bi nga xam ne sàkku na ko ngir ñun ñëpp nu daje fi dajale li nga xam ne moom la ñu am nu boole lépp àndandoo dem si kanamu ki nga xam ne moo ko doon liggéeyloo muy Cheikh Modou Mountakha ñu jébbal ko góor kon sëriñ wax na ni kenn ku ne am nga ndigalul kan ni sa kanam di sa jëwriñ la ngay jëf si liggéey bii nga jox ko jaarale ko sa moom waxtu ko dajalee ba mu àgg mu andi jébbal ko sëriñ bi nu daje fii àndandoo saytu ko xam na mu toll nu àndandoo jébbal ko Cheikh Modou Mountakha bu loolu jàlleet bépp liggéey boo xamante ni bii day liggéeyub xel wala liggéeyub doole wala leneen lu nu laajaat mu jëm si liggéey boobu bii bu boobaa danañ taxaw temm gannaaw am nañ ndigalul suñ xalaat ak suñ pexe yëpp ñu jooyal ko si ndigal loolu li nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha loolu mooy bëgg sëriñ bi wax na ne bu sañoon du doon lu yeex loolu bokk na ci li tax mu woote bii ba tax na jàpp na ne bu nu kas rajabee ba sa ëllëg sa nee na su sañoon ñun ñëpp nu daje fii dajale li fi daje lépp àndandoo yët ko Cheikh Modou Mountakha mooy bu nu màggalee màggaluk sëriñ Fallu ba sa ëllëg sa loolu mooy bëgguk sëriñ bi su ko defee nee na nu waajal ndigal lii nga xam ne nag mi ngi si sunu kanam te du tàqalikoo nun mukk muy ndogu yi nga xam ne benn weer képp a fi dox waaye nag wax na ni ñun ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi te moom dafa wax ni lépp luy bëgguk sëriñ bi bu ko sëriñ bi diglee rek dana ko am kon lépp loo xam ne nii sëriñ bi digal nañu ko bu nu si am xalaat te xam ne nun dañuy tàmbali rek waaye sëriñ bi nu ko digal moo koy àggaleel boppam ndax moo ko yoral boppam nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi mu doon bu nu bàyyi koo fii kenn ku ne lii sa bëgg yàlla na la ko suñu borom defal mi ngi ñaan suñu borom dëpp leen kattan dëpp leen ak wér te tuur leen ay xéewal yoo xam ne lii sëriñ lii bëgguk sëriñ bi saa su ne te Cheikh Modou Mountakha di ko feeñal saa su ne si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu waxee ne lépp lu sëñ Tuubaa ma sa digle kenn jiitu si maam Cheikh Ibrahima Fall noonu mooy ndigal liit fasul yéene kenn jiitu ko si mi ngi koy sàkku nu ànd ko taxaw si temm ba kenn duñu si jiitu ñun njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mi ngi leen di sant nee na mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal di ñaan ndigal lii Fall waaw nee na mi ngi ñaan ndigal lii yàlla na sëriñ bi dimbali bañ def si lu kaw suñu njort te tawfiix buñ si am na doon fan ak wér ak xéewul Cheikh Modou Mountakha ak moom mii toog di jëwri ji maam Cheikh Ibrahima Fall te yéene ñu lépp rek
ndax sëriñ bi buntu kër yëpp teew nañ te dale kër Cheikh Mouhamadou Moussa ba si kër Maam Ngounda Fall ñëpp teew nañ seen di xadi teew nañ kër sëñ Mor Talla Fall teew nañ kër sëñ Ablaye Fall Ndar teew nañ ñëpp teew nañ si sa wuy si bii mu ne ko baaxoo rek waxtu woo ma sa wootee si ndigalu sëñ Touba si turu si maam Cheikh Ibrahima Fall sa njaboot gépp teew nañ fa sa kanam lépp loo leen ma sa digalit defe nañ ko na nga xam ne noona nga ko digle wu kon sëriñ bi nee na kon sëriñ bi njaboot gépp a ngi nii ñëpp ñëw nañ rek wax nañ ni yow képp la ñuy déglu sëriñ baa ngi soññi taalibe bi yëpp nag fu nu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew xam ne liggéey bi amatul xaar amatul nekk ndax lu jàmp la kenn ku ne gis na ni ko sëriñ bi waxee waaye sëriñ Amdi Fall ni mu jote ndigal li moom wax na ni amatul lu muy xaar wala lu muy nekk dafa bëgg ñu taxaw si tem ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jox kàddu gi sëriñ Cheikh Fall Cokke si ndigalu sëriñ Amdi Fall mu jottali kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la ñu ngi sant bu baax Fall di ñaan sëriñ bi yàlla fi yàgg te wér. waaw sëriñ Fallu jaww ji moom sëriñ Modou Fallu Fall mooy sàkku si sëriñ bi. ni ko jàngoro ji ne ci poos yi ak yaram yi. sëriñ Fallu nee na mi ngi lay ñaan Fall jàngoro ju nekk si poos yi ak yaram yi. na saafara yëpp. nee na nga lépp saafara nga saafara lépp. nu ko sunu naqar dara lu may. nee na ñun sunu naqar du dara lu may. li sëriñ bëgg te mënuñu ko rek. li sëriñ bi bëgg te mënuñu ko rek. loolu rek dina metti. nee na loolu rek moo ñu mën a metti. li sëriñ bëgg buñ ko mënee. waaye li sëriñ bi bëgg suñ ko mënee. dara metteetuñu. kon nañu ñaanal ba li mu bëggoon man ko. kon sëriñ bi nga ñaanal ba li mu bëgg man ko. ndigal nag dégg nañ ko. nee na ndigal li dégg nañ ko. fas nañ ko yéene jëfe bu baax. fas nañ ko yéene jëfe bu baax a baax. ñun ñëpp rek. ñun ñëpp rek. fas nañ yéene jëfe ndigal. fas nañu yéene jëfe ndigal li. incha allah. waaw kon kenn ku ne rek kay sa jëwriñ na nga jaarale si moom ab liggéey. amiin amiin asalaamaaleykum. bu nu noppee nag ñu xaar xewlu soog a yeewu. na ñëpp tàllal loxo yi tey wax amiin sëriñ baa nga ñaan. amiin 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 raayo leen. yow mi abonné gul gaawal gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser mu di seen information jëm si wàllu religion màggal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw